xamee ne yàlla nar na ko bind nag ba mu ko defaree leer googa nga xam ne mais laa ngi ko jëlee ci jëmmam daal mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy feeñ ak te kii bu njëkk ba tëbb bu njëkk bi nga xam ne yàlla def na ko kenn mënu koo gis day waaye bi mu bëggee ñu xam ko nag mu daal di jël ci boppam def ko muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom daal moom yonent bi mooy kuutalal yàlla mooy lépp loo xam ne ma nga fa rek yàlla koy def ruuxu gi nga xam ne moom mooy itam nag lu yàlla bind rek su ko defaree ba pare daf cay dañ ruuxu googu mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murata ibnu Kaab ibnu Luy benn moom Busayri mu ne tagg na yonent bi bindal na ko juróomi téeméeri ndey ak juróomi téeméeri baay waaye benn sëy amu ci boo xam sëy bu daganu da wala kii képp yàlla daf koy tànn ca àddina ba mu dalee ca ba léegi ñu tànn rek lañ def moo tax mu ne man maa kuñ tànn jëlee ma ci kuñ tànn jëlee ma ñu ci tànn ñu ngi ko tànnee ci doomu aadama bi ñu ko tànnee ci aadama ñu def ko ci xeetu arab itam ñu def ci bani Hashim ñu daal di tànn ca moom itam yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne man maa sangi doomu aadama waaye loolu suma tiitar mooy li nga xam ne jaamu yàlla laa rek day mu ne jaamu yàlla gi moom mooy tiitaram bàyyi mu ne ma firi ko nag mooy ne waxtu wu nekkee ci mboolem doomu aadama yi booba mooy seen sang rek day moom mooy sayyidul anbiyaay mooy sayyidul mursalin itam kay ak nit ñi waaye nag su fekkee ne nekk na cee teew na cee jëm cee kanam yàlla su boobaa moom jaam rek day tax mu ne moo tax ana sayyidu bani aadama wala faxara man maay sang yi mboolem doomi aadama waaye loolu suma tiitar mooy jaam gi nga xam ne mooy moo gën a koy ca pays yàlla ba rek day Muhammad ibn Abdullah ba nga xamee ne moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànn na ko ci mbooleem xeet yi tànn ko ci mbooleem làkk yi kon tànnal ko ca dëkk mu dëkk juddoo Makka foofa la mu tànnal ko alquran mu daal di ñëw mu ne guddi gi jeex na waaye dañuy gaawantu ci rek ba àgg ci mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy ki nga xam ne mu nga jur ci amal fii ci atam ñeewo ba nga xam ne Abraha al-Yamani benn gouverneur bu nekkoon ca Yaman la ñoom ñoo ilifoon Makka ba nga xamee ne am na xeex boo xam ne dañ ko woon xeex ba gañe ñu tànn kàngami Makka yi ñu daal di dem bu ñu demee di ko ndokkeel mooy bañ demee toog ba mu gisee moom Sayfi ibnu Yazan mu gis Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko gisee daal di ne ko soxla naa la ñu aw wéetaay bañ lekkee ba pare mu ne ko gis naa ci yow sa loxo ndeyjoor ndàmbal ki feeñuwaay yu yonent mu ne ko gis naa itam si loxo càmmooy bi ak nguur de mu ne ko buur bi wax na ma lu ma neex waaye bëgg naa mu gën maa leeral mu ne ko yow yonent bi nga xam ne jàng nañ ko ci téere yu njëkk yi ba alquran di ko netti ne yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum xam nañ ko ni nga xamee ni noonu xamee ay doom jugóor rek day mu ne waaye mu ne ko gëñ naa ci téere yu njëkk yi ñu jàngee ne góor yonent bi des ci yonent yi te Makka lay juddee mu ne su juddoo sa yow mii yaay doon maamam rek day waaye nag il faut que ndax ma am nga jabar mu ne ko aw ma fi mu ne nii aw ma benn jabar mu ne ko soo demee na nga takk ci Bani Zurata mu ne mooy xeetu Bani Zurata mu ne mu bëgg loolu ne ko naka na ma leeral mu ne ko soo demee nga takk ci Bani Zurata ndax yonent boobu nga xamee màkk lay juree ci jëmañ lay juddoo te mooy yonent bu mujj te mooy sang yonent yëpp day mu ne ko ci sa rek la waaye ci Bani Maxsum rek nga ko mën a amee nga ko mën a tekkee ba mu demee mu takk xaalatu ak ak kii xaalatu ak Fatimatu ndey Xadijatu mu ne moom xaalatu moom ak Aminatu bintu Wahab mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay ba Abu Taalib ñëwee ca Makka mu daal di jël takk jabar ba mag xaalatu mi nga xam ne kii magee Aminatu la mu daal di takk ko ba mu ko takkee nag fekk Abdoulaye itam weer wi ni ñuy wax ne leer gi ci moom nga xamee moom la bàyyi di wax ne nuuru awwalul wujudan wa aslul usuli wal anjaal leer googa nga xam ne mooy feeñu waayam ñaareel bu yonent bu yàlla ba mu fi nekkee moom kenn amul kenn ku ko mën a seede amul kenn ku ko mën a gis
mu def tëjali beneen yoon nag boo xam ne dafay def photocopie muy yonentu yàlla Muhammad tey kooku nag moom ci lañ koy xamee moo tax ba nga xamee ne leer googu ku mu nekk ci yow rek dafay doon ak leer goo xam ne dafay feeñ ci yow Abrahama moom ba nga xamee ne ñoom dem nañ mu wax leen ne mu ne ko yonent bi des ci yonent yi mu ne ko ci yow sa ngir lay jógee waaye nag il faut nga takk ci Bani Zurata rek day ba mu demee mu takk Xaalatu bi nga xam ne moo Aminata ñoo bokk ndey ak baay fekk Abdoulaye itam leer googoo ngi feeñ ndax ci maama dañ ko doonoo ci ay maamaatam waaye su génnee rek moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo bis ba muy juddu fekk nag Abraha fekk nag Abdul Mutalib ba nga xamee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw jege na fekk nag Zamzam ak Kaaba gi réer na ca juróomi téeméeri at yoo xam ne ca tangi Jurhum yi ñooy ñi nga xam ne maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ñu nga cosaanoon ca Yaman ba seen balaas ba tojee ñu tasaaroo ñee dem Yaman ñee dem Misra ñee dem Sham ñii dem dëkk bu nekk am ñu fa dem waaye bi nga xam ne mooy maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag Qusay ibnu Kilaab fekk yaayam a nga ko boot ba bënd moom nga xam ne dafa tasaaroo nit ñi ku nekk groupe bu ne am fuñ daw dem ñëwee nag moom mu ànd ak yaayam daal di boot ko dawee Yaman ba ñëw Makk rek ba mu ñëwee ba foofa la dee bàyyi fa doomam jooja mu jàng làkku arab moom itam ci lañ jàngee làkku arab mu daal di yaroo fa ba mu màgg daal di takk ci ñoom jabar ndekete yoo am na lu yàlla di ko yàlla di waajal ndax kaaba gi nga xam ne réeroon na te ñu bëgg koo feeñal ndax borom aj ñoo na borom diine lislaam ñoo na mi nga xam ne mooy sangi-sang yi mooy diine nga xam ne moo folli mboolem diine yi rek day xel naa ñëw ñu daal di ñoom ñu nekk foofu ba benn bis buur bi man naan sàngara ba mandi rek nekkuy ñëw ma jaay ko kaaba gi ci mbuusam sàngara moom mu ne ko Qusay ibn Kilaab ne ko man mu ne ko waaye da nga ma signé nag yaaram nag suñ xasee signé dara dootuñ ci dellu gannaaw day ba nga xamee ne loolu wéy na ñu daal di ba buur ba mu xuuree rek bëgg a dellu ci gannaaw ñëpp seedeel ko ne ko yaa signé lii daal mu daal di nangul ko nag kooka nag mooy Qusay ibn Kilaab Qusay ñu ngi ko jëlee ca turu Qusay mu jógee ca sori sa fam dëkkoon ca Yaman daal di ñëw ba nga xamee ne ñëw na moom Qusay ibn Kilaab moom itam mu am ñeenti doom mooy Abdou Shams ak Abdou Dar ak Abdou Manaf ak Nawfal ñooy doomi Zuley bàyyi mu ne bàyyi ju baax na su amee ay njaboot ka ca nga xëy moom moo ci gën a néew doole moom la ñu may dimbale day waaye biñ gisee ne Abdou Dar moom moo gën a eeyoo ndimbal mu daal di jox ko ñoom ñeenti yoon doom ñii mu dëkkal leen jox leen ñuy serviteur Kaaba gi ñii mu jox leen dëkk bi ñoo koy séddale ñii itam mu jox leen ay cër ba nga xam ne ñoom ñëpp am nañ Qusay ibn Kilaab nag doomam jooju nga xam ne mooy Abdou Manaaf kooku mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne mooy comme ni ñuy wax Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Mutalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaaf ibnu Qusay Abdul Manaaf mooma nag ba nga xamee ne moom dénk nañ ko caabi kaaba gi ne ko képp koo xam ne da ngaa bëgg ñëw ci kaaba rek ci sa bunt rek lay jaar moo tax ba nga xamee ne Yonent bi def na fatxu Makka ba ñu ubbee Makka ba nga xam ne ñëw nañ Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne xare boobu rek mooy sangi xare yi soo tax la nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay tàggoo daal di dem moo tax keroog ma nga war ca gëlëmam gën a xam ne moo tudd Xaswa mu dem ca ba wër Kaaba ga ba mu demee ba Kaaba ga ba ca taxaw ca saxra ba daal di taxaw mbooloo mi yëpp taxaw mu ne fukki junne ak ñaar yoo xam ne ñëw nañ ci ay kii rek suñ ne labbayka allahumma labbayka mu ne at mu dem ni dafa asamaan suuf dañoo jokkoo rek day ba mu ñëwee ba ca Kaaba ga fekk na Kaaba gi ñu ngi ca def ñetti téeméer yàlla ak juróom benn fukk ak ñett rek day moom daal di ñëw ba mu ñëwee taxaw bëgg a nuyu fekk Ousmane ibnu Talaata moom mi nga xam ne moo amee woon caabi Kaaba gi moo sët la ca sëti Qusay ibnu Kilaab rek day mu daal di eeg ca kaw taabal ci kaw Kaaba ga bañ na du joxe caabi yi Seydina Ali daal di ñëw wañaar loxoom nangu caabi yi ñëw ubbi Yonent bi fekk na fi ñetti téeméeri estati ak juróom benn fukk ak ñett ñoom ñëpp ñu nga portale Yonent Yàlla Ibrahima mu sëgg deen jaamu bàyyi mu ne ñooñ toskare ñooñu fe Yonent Yàlla Ibrahima kay moom ba mu dooyee xale
tax xàmmeegul sax ci la commencé di gëstu li mu gis ne haada rabbi ba mu gisee jant bi ba mu gisee weer wi ne haada rabbi falammaa afala qaala ba mu guddi gi jotee mu daal di jël ne haada rabbi haada akbaru ba bët setee ba nga xam ne jant bi ñëw na mu ne bii nag moo gën a rëy bii mooy suma yàlla ba nga xamee ne jant bi sona mu ne yow yàlla soo ma dindi suma gëlëmaay gi danaa réer de lu mu gis rek di ko jéndi kii moo tax alquran am koy nettali baayam mi nga xam ne mooy Azara dañoo amoon ay yàlla dañoo amoon ay estati di ko jaamu ba nga xamee nag ñoom am na bis boo xam ne ci la ñuy def seen feet yi ñu dajale leen ñoom ñëpp ci benn néeg daal di solal leen bañ leen dajale ñoom ñëpp ci benn néeg bañ demee ñu daal di nekk ci néeg booba ñoom nag ñu dem ca àll ba di def seen pop pour suñ nekkee ñam yi ñu nekk ba pare ñu teg ko ci kanam yàlla yi ndax yàlla ci barke ba la ñoo ñëw ba ñëw ci seen yàlla yi ñëpp ñu fekk yëpp ñu gor seen bopp yi mu daanu nag ba nga xamee ne des na yàlla ju mag ji mu wékk ko ci semiñ wa ñu ne man faala hada bi alihatina benn waaye ne mu ne kan ma def suñu yàlla yi nii benn waaye ne gis naa benn waxambaane boo xam ne day moom waxtu nekk mi ngi gëstu rek di wax ne lu tax ñuy jaamu ay loo xam ne mënuñu te jëriñu ñu ne andi leen ko bañ indee yonent yàlla Ibrahima ñu ne aqtuluhu harriqu na ngeen ko rey yeew ko mu ne leen ñu ne ko lu tax nga def suñu yàlla ji nii mu ne leen laaj leen kenn yàlla ju mag yi moom ma ngay junj yàllay dëgg-dëggal ji mu ne leen seen ku mag kii moo ko def ñu ne ko tey xam nga ne suñ ku mag kii mënta wax mënta def mu ne leen uffil lakum wa limaa ta'buduuna min duunillaahi ndem nu ngeen mu ne toroxtaana ñaan leen ndem da ngeen di jaamu loo xam ne mënta défendre boppam sax ñu ne kon nag suñu yàlla ji nga xam ne daf koy suufeel nañ ki nga xam ne daf koy suufeel nañ ko def rek ñu ne nuñ koy def ñu ne nañ ko lakk ñu la ñu junne sañ sas leen junne yi say mat ñoom ñëpp ñu ku nekk indi say ñu daal def ko ci yëpp bañ koy sànni ci safara soosu sax dafa tàng ba nga xam ne mënuñ dem ba àgg ci safara sax dañoo defar machine boo xam ne mbaq la daal sànni ko ca mu dem ca yonent yàlla Ibrahima kooku mooy yàlla yonent yàlla Ibrahima bañ ko sànnee mu ne addinaam yëpp ñu fan ñu ko ci gën a neex mooy fan ñu nekkoon ci safara sax ndax safara yàllaa ko def jikkooy lakk rek waaye su soobee yàlla mu dina jikko jooju rek dootu am jëmmi sa jikkooy safara mu ne bañ ko ci sànnee matt ma nga xam ne moom lañ doon taxan ñu yàlla jox ko ndigal mu daal di sax def ay meññet lépp lu mu bëgg ci meññet rek garab yi daal di meññ ko rek day mu ne ñu rafleel ko yàlla yónni Jibril ak ay malaakam ñu ñëw sotol ko mbubb bañ ko fa rafleelee mu sotol ko ay mbubb ba pare toog di ko wéttal mu nekk fa mu ne dund àddina bi yëpp dañ ci dund te moom dund na téeméeri at ak ñaar fukk mu ne li mu ci dund dara gënu ci neex lam ko dëkkoon ci safara soo rek day mu ne safara soosa nag la ko fay mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ doon wax léegi ne jismu jëmm yaram moo koy dundal moom lañ koy defaree waaye yaram itam li nga xam ne moom lañ koy def ruuxu koy dundal ruuxu yi malaaka yi indi waaye ruuxu yi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam safara soosa nga xam ne ci lañ lakkoon yonent yàlla Ibrahima mu ne safara soosa moo soppeeku néeg bu sedd waaye su fekkoon ne yàlla qul naa yaa naaru kuuni bardan yàlla dafa wax sedd rek kon sa sedd bi dana ko toroxal waaye nag daf ne sedd boo xam ne àndut ak bu ànd ak jàmm qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima waaye ba nga xamee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaaba mi ñi njëkk ci awaay di dugg ci lislaam bañ leen di mbugal ñoom itam dañ leen doon lakk Ammaar ibnu Yaasir dañoo wekk tànk yi ci kaw taal safara ci kaw ma nga xam ne garesam gi mu doon fay safara si day ba yàlla daal di yonent yàlla ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima ala Ammaar kama salamta ala Ibrahima mu ne yow yàlla defal sedd bu xam ne ànd ak lor anga ci Ammaar mi na mu ko defee woon ci yonent yàlla Ibrahima ca safara sa nga xam ne Namruud ibnu Kanaan moo ko defoon ba loolu amee nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag yàlla yónni ay yonent ba yàlla defaree aadama may ko xawaa ba mu ko mayee xawaa am na ñaar fukki biir yoo xam ne góor a jigéen lañ daan doon jur na ñaar fukki biir ak benn bu mujj bi nag mu caat mi te ànd ak len bàyyi mu ne yàlla bëggut dara di rek na leeral yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu demee ba xawaa di caatu ci la caatu siisa
Siise nga xam ne moom moo doonu Adama moom moo fa nekkoon ne day ba nga xamee ne moom yonent boobu yonent yàlla Adama am na ay doom boobu nag li taxawaaye askan dañuy jël jigéen yi ci biir bi def ko ci may ko góor ga nekk ca biir bale rek day waaye su taxutoo nag Xaabil ak Xaabil nga xam ne ñoo njëkk a rey nit ñoo nag rey bakkan ci kaw àddina ba mu ko reyee xamul nu mu koy def mu daal di dem ci àll ba jaaxle lool mu gis benn baaxaañ mu daal di rey moromam ba mu demee daal di cob ba gas pax ma daal di def ko je mu ne ah kon nii la mu daal di suur ko kooka nag ni ko woon doomi Xawaa yi nga xam ne Aadama mooy seen baay booba tey dañuy jël jigéen yi ci biir bi may ko taxtoon a góor googu nga xam ne moom mooy Haabil te ñu rey ko ca rey ma ca jamonoy Aadama ni kon kenn doomi yonent yàlla Muhammad caatam mi ki nga xam ne moom mooy caatam mi nga xam ne mooy Siisa ni ko doon du am jabar waaye kooka dee moo tax ñu tóol ba nga xam ne moom mën na caa amee jëkkër day ba nga xam ne nag ba moom Xaabil mu ne yonent yàlla Adama su daan dox rek gis nit ñi malaaka yi ak minaakoon yëpp sàppe ci gannaawam topp ko rek day mu ne yow yàlla minaakoon yi nga xam ne fu ma toog ñu ma topp lu tax ñu topp ma mu ne ko leer gi nga xam ne moo tax ma bind la bind lépp lu ma bind mooy xaq mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag ñoo nga xam ne ci ñoom la jëm ay nitam ñoo loolu jotagul moo tax sa ndigg li laa ko denc rek day mu ne ko waaye nañ ko def ci suma kanam ndax ma itam ma jàkkaarloo moom malaaka yi nag di su dox ñu koy topp di ko sàbbaalal waaye ba mu demee ba caatal moom nga xaye moom mooy Siisa mu gis nag malaaka yi toppatuñ ko fekk nag Abdoulaye mi nga xam ne mooy bàyyi Aminatu moom dafa ba mu mayee Aminatu doom jooju nga xam ne ma Hamzatu ba mu ñëwee Abdul Mutalib ba mu ñëwee daal di góor ak jigéen ji nga xam ne ñaari doom yi Aminatu yi ñaari doom yi Xaalatu ak Aminatu nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay mu takk kenn ki la ko waa ji waxoon Sayfiyatu ibnu Yazan waxoon na ko nag gis naa ci sa loxo ndeyjoor néega buur gis naa ci sa loxo càmmooy ab keroog yonent rek day mu ne ko buur bi wax na ma lu ma neex waaye bëgg naa mu gën maa leeral mu ne ko yonent bi nga xam ne moom moo des ci yonent bi te àddina bi yëpp moom la ñuy xaar moom mooy sangi rek day màkk lay jógee dana jógee yonent yi ëpp ci bani Israël ñu ci lañ bokk rek day waaye nag bi nga xamee ne yéen waa ay yahud yi gis nañ ne xëy na yéen sang yi mooy mu ngi génn te bokk ci ñoom ñu ne kon nañ fexe goraante ki nga xam ne moom moo ko nar a jur ndax ñu bokk ca bokk du ay najaayam su fekkee amuñ loolu nag nañ ko jéem a rey bés ba nga xamee ne loolu am na mu daal di mbuur ba Abdul Mutalib bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam jooju nga xam ne mooy maam yonent bi ba ñëwee mooy mu daal di nekk ca Makka nekk fa nag ba ma da takk jabar daal di takk fa jabar rek day yaa baayam yonent yàlla Ibrahima dañoo bëgg a gàttal xisa waaye yonent yàlla Ibrahima mooy maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom itam dafa amoon benn jabar saarata mi nga xam ne moom mu doon jabaram bàyyi mun na jigéen ñi àddina yëpp nekk moo ci dàq waaye Adama Ibrahima dafa fiiroon ndax jabar taar boobu nekkoon ci jabaram mu tax su daan tukki sax dafay daaj kees def ko ci rek ndax bu ko kenn gis rek ba mu ñëwee ba ca Misra nag mu daal di ñëw bëgg koo dugal ca frontière ba mu ne du nekk ci kees gi douane yi ne ko du nekk ci kees gi mu ne di daal laaj leen ma lu leen neex ci li ñuy fay ci douane yi rek ma fay ko booba nag dañuy un quatrième te fukk bu nekk ñeent lañ ciy jël rek mu ne ko laaj leen ma lu nekk lu leen neex ci lu ngeen di kii rek te kenn du ko dajji ñoo ko in fokk ñu dajji ko ba ñu demee dajji ko mu jigéen joo xam ne dafa taaru lu fekk nag Firawna buuri Misra dafa fuyoon ba nga xam ne dafa wax ne jigéen ju rafet moom rek moo ko elloon de moo tax mas naa toog mu ne ku jurati doom ju góor rek nañ ko rey mu jigéen nag bi nit ñi coow li ëppee nit ñi révolté mu ne kon dañuy def at moo xam ne góor bu ci juddu ñu rey la beneen at nag ñu daal di bàyyi ba nga xamee ne loolu am na moom mu dem ñu daal di jàpp buur ba yóbbu ko ñu ndaw sa yóbbu ko saarata na bañ demee ba yóbbu ko ca buur ba mu yëkkati loxoom bëgg koo teg rek yàlla nag uñil na yonentu yàlla Ibrahima fépp fu jàll saarata nekk rek mi ngi koy gis reey mu dem ba di ko teg loxoom mu am nërmeelam jinne daal di daane ko muy kat ñu def seeni baax ba mu del si
su defaatee loxo ne daal daanu mu ne ko ma yow xanaa yow bu xaaba nga mu ne ko duma bu xaaba duma junne man nit laa waaye jabari xalil laa boo xam ne jëlil nangu ku ma tilima rek day mu daal di fekk moom am na benn feru jaam mu ne ko am ndaw si nga jël ko ma jox la ko da nga gaaw génn suma kër suma dëkk bi mu daal di ñëw ci yonentu yàlla Ibrahima yonentu yàlla fut ndaw si rek mi ngi koy jabar ji mi ngi jënoog moom mu ne ko mucc naa ci buur bi waaye jox na ma feru jaam boo xam ne mu ne na Hajara mu ne na may na ma ko may itam jox naa la ko àddiyee gis naa ne sa bëgg-bëgg yëpp mooy nga am doom te yow am nga fi ne juróom téeméeri at ak ñaar fukk man am naa juróom-ñeent fukki at te amaguma doom kon day jël kii maanaam yàlla may la ci takk ndeer rek day mu daal di ba mu demee mu jox ko dañ ko jébbalee mu daal di dem ñu jébbal ko rek mu daal di jëlee ca biir ndaw si nga xam ne moom mooy Haajara moom mooy Saarata moom itam biir fiir daal di jàpp ko ba mu xamee loolu rek moom itam mu daal di biir kee nag moo mag Ismaayla kee mooy Ismaayla mooy jabari sang bi de kenn ki nag mooy Saarata rek day bi nga xamee moom mooy ci Afrique la bokk bañ ko joxee mu daal di toog ñu kee dama bi kenn gi amee ñetti at kenn kaa ngi am ñaari at ku ndaw ki rek day waxtu wuñ xeexee rek Ismaayla ak Isaaxa Ismaayla mooy maam yi yaaram yi yëpp Isaaxa yi de mooy maam yi mboolem tubaab bi rek day moom mooy yiw di ba léegi ñoom bani Israël ñoom seen histoire yi bëri na ci àddina bi waaye ay doomi ndey ay kii lañ ay doomi bàyyi lañ rek day ñoom ñëpp ñoom sa yonente yàlla Ibrahima la nañ ni bu loolu amee nag mu daal di bu ñu xeexee rek mu daal di gañe ko bu ko Ismaayla gañee yaay ji daal di fiir dikk ko nag mu ne ko aha man kat maa la joxoon suma doom ji suma jéebéer bii pour nga wettile koo ko daal waaye gannaaw am naa doom ni moom nga génne ko si kër gi rek mu ne ko lu muy def mu ne ko kii daal ma moom xajatuñ ci kër gi mu laaj yàlla lu muy def nag yàlla jox ko ndigal ne ko da nga koy yóbbu mu daal di xëy rek jël mbuusam tàndarma ak ndox daal di jël Haajara ak doom ji mu ngi uub Ismaayla kay ñu war gëlëm dem nga xam ne mooy ci fa nga xam ne fa la Kaaba ga nekk fekk boobu jiixi ci Kaaba gi amagut mu daal di wàcce ko foofa ba nga xamee ne wàcce ne ko foofa nag daal di woon war gëlëmam di dem mu ne ko Ismaayla di ko oo ba mu ñetti yoon mu door ko wuyu mu ne ko fooy dem foo ma jëmee mu ne ko damay ñibbi suñu dëkk mu ne ko sa yàlla moo la wax nga sant nga bàyyi ma fii ci àll kat ne yow nga dem mu ne ko sama borom mu ne ko kon boyal loolu yàlla desee naa yàlla ba nga xamee ne seen yóbbal ba jeex na mu gis ñaari montagne yi Safa ak Marwa montagne soo ko xoolee fu sali ci naaju tàng dangay seen mu mel ni ndox a fa nekk rek Haajara su dewee ba ci Safa daal di gën su gannaawam gis mel ni ñoo waxtaan nañ ci gannaawam rek mu dëppati def na ko juróom-ñaari yoon moo tax yàlla boole ko ci ponki aj gi moo nga xam ne ku dem foofa kuy daw Safa ak Marwa da nga ko daw juróom-ñaari yoon rek bu demee ba fee rek gis ne li mu doon seet loolu mu dëpp ba mu ko defee ba ci juróom-ñaari yoon nag yàlla daal di xaati Jibril ne ko gis nga xale bee yi nga ak ñebbi mooy maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko déggee rek ñu génn la ci diwaani wàllu yi rek day mu ne Jibril daal di andi ñëw fëgg mbaggam ñii ne xale bi fa mu tëddoon moom mooy wéq tànkam ndox ma commencé di bal ñu naan ko zam ba léegi zam ci loolu la dajee rek day mu daal di nekk toog nag fekk ñu ci àll ba ñu nekkoon mu daal di nekk fa gis nañ yaaram yi nga xam ne dañuy rëbb gis nañu ay picc yoo xam ne fu amul ndox la duñu fa nekk ñu ne ma jaa ñaara pula yi nga xam ne ñu ngi toog ci géej gi te fii àll carte neng la lu leen fi indi ñu dem di ko kumpa ba ñëwee fekk géej gi dem na ba bëgg a lekk xur wi ndax ndox mu bëri ñu naan ko zam mooy dalal loolu tax ba léegi ñu Makka yëpp ci kaw géej gi la tege rek kenn mës ta gis fu mu ŋaccee waaye nag ñu téye ko ba nga xam ne em na foofu rek day ñoom bani kii nga xam ne amaale xatu yi demoon nañ ba gis ñu amee ñëw ñaan may leen ndox te suba si ñu tegaat bëgg ay fan ñu daal di ñëw ñu ko ñun daal dañoo bëggoon a doon say dëkkandoor na ñu dem ñu jëriñu ci ndox mi rek mu may leen loolu mooy samp Makka Kaaba ga nag foofu mu nekk moom itam malaaka yi tabax nañ ko fukki yoon
fukki bi moo fi nekk boo fi mu nekk bu njëkk ba malaaka yee ko tabax bu ñaareel bi aadama moo ko tabax tabaxam ñetteel bi si sami mooy caata moo ko tabax rek day tabaxam ñeenteel bi mooy bi yonent yàlla ibrahima ñëwee di tabax foofa moom la alquran di nettali wa iz ja'alna al-bayta mathabatan linnaas wa iz qaala ibrahima وأذن في الناس في الحج يوم يأتوك رجال وعلى كل ضامر وأذن في الناس في الحج يوم يأتوك رجال وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق mu daal di tabax comme ne moo ko tabaxal jox ko ndigal mu tabax kaaba gi ba mu koy tabax nag benn xeer lañu amee moom rek ak Ismaël ñoo doon tabax suñ tabaxee ba jot duñ fi ñu tore si suba suñ xëyee rek fekk xeer yi doon daal di màgg ñu Ibrahima di tabax doomam ji Ismaël di ko jox dëgg ba ñu àggee foofa nag mu ne ko xool mbooleem mindaa ko ni ñu ñëw mooy tabax bu njëkk bi mooy bi aadama tabax malaaka yi tabax bu ñaareel bi malaaka yi ñoo ko tabax ba nga xamee ne yonent yàlla ibrahima nag indi na doomam jooju ismaïla moom moo tabaxam ñetteel bi gannaaw gi nag dañ xeex ak ñoom arab yi seeni xeex ñu ragal buur yi àddina bi dañ fa daan yónni indi ay addiya di ko jox kaaba gi rek day amoon na kéwél goo xam ne urus la am na xar moo xam ne itam moom béjjën yi ak wee yëpp urus la ba nga xam ne yonent yàlla ismaïla ñu ngi koy jot ba mu demee ba nett li yàlla ne ko reyal sa doom ji fekk yonent yàlla ibrahima itam doom rek la bëggoon ba moom la doon bànne moo la doon ut ba jabar ji fekk ko ci rek day ba doom ji juddu muy ismaïla ni mu tolloo ci fukki at ak ñeent nag fi doom di gën a neexee baayam yàlla daal ne ko bëgg ko nattu ci lim gën a bëgg yàlla su lay nattu ci li nga gën a bëgg la lay nattu rek day mu ne ko na nga ne ko reyal sa doom yi mu daal di ñëw ci doom ji ne ko yaa bunayya inni araa fil manaami inni azbahuka fanzur maaza tara doom sama man day sama borom daf maa digal ci gént nag ma gis gént woo xam ne daf maa digal naa rey mu ne ko yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allahu mina saabiriin yow doom sama yow bàyyi sama dafa li la sa borom wax booy takk boo may rey na nga takk sama bët yi ndax sax ma ko waxee damay digal de mu daal di jël ko nag laamaaru ko ma ngay dem ci jëbalu asaas fa nga xamee fa lañ daan tuuree seen deret yi ba mu demee ba jub foofa romb penc ma Quraysh ne ko ne dëll ne ko Ibrahima looy def mu ne ko suma doom ji day dama jaayante woon ak sama borom ne su ne mu digal ma ne naa ko rey rek mu ne ko loolu du fi am mukk la àddina mu daal di fittal ñu ko ba mu demee bay bañal yàlla yónni Jibril mu nit xaaf ma nga xam ne Haabil moom la jote woon doomi ndeyam jëm reyoon Haabil xar moom ko jote woon ñu ngi ko yóbbu ci aljaana di ko yefal ba booba nag yàlla Jibril daal di ñëw rek fekk mi ngi di jëlal saamaaram ne dafay rey doom ji nga xam ne mooy Ismaayila yàlla Jibril daal di ñëw téye ci loxo bi indi yàlla paaka ne ko sa borom mu ne nga rey xar mi te bu rey nit ki rek dañ ci lañ jaaree sunnal tabaski ba léegi nit ñi di tabaski xaaf moom nga xam ne yàlla ko andi mu dem mu ñëw mu doon tono diine lislaam léegi addina bi ku ne nekku ci lislaam ku nekku ci lislaam yëpp dañuy def taabal jooju nga xam ne yàllaa ko defar pour baaxaloo ko rek ba yàlla joxe ji jooy xar moo nag dañ ko jotee mu daal di ñëw nag yonent yàlla Ibrahima gannaaw boo xamee ne kaaba gi tabax moom moo tabaxal ñeenteel bi tabaxab juróomeel bi amaale xat yi ñoo ko tabax yi juróomeel bi juróom yi ñoo ko tabax yi juróom benneel bi Quraysh ñoom ñoo ko tabax bi nga xam ne ca jamono Quraysh ñoo ko tabax ca jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk booba yàlla yónneegu ko ñoom lañ ko óolu woon ba Muhammadul Amin lañ ko tuddee woon tey ku ñu óolu ki ñu dem fekk nag taw bi dafa ñëw daane kaaba gi am lu yàqu ñu di ko defar bañ demee ba àgg ci xajarul aswad moom bàyyi mu ne moom rek la mooy jëmm joo xam ne xam nañ ko ci àddina mu ne aljaana la jógee ñu daal di mën te ko yaaram yi ne kenn du ko fa teg di tiim say saw xeet ak ñu nekk fa di xeexoo ca guddi gën a ñu daal di d'accord jaayante ne suusuwaa nañ dem foofu ku njëkk a jaar ci yoon wi rek ba ni say wata rek nañ ñu àtte moo gën ñuy xeexoo ka ŋaayoo bañ demee ba nga xam ne toog dajee nañ fa rek yàlla yónni yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne tëll ñu nekk ñun tànnaloo nañu yàlla comme tànnal mu tànnal ñu koo xam ne ñun ñoo ko ëllu tuddee ko Laminu mooy leen lu xew mooy leen ñu ne koy ñu dañ doon werante ba ñuy tabax kaaba gi dañoo werante ku teg xeer wi rek gi guneñ ne ñoo koy tabax
mu ne nag yow nag doy nga ñu loo ñu wax loo ñu digal rek ñu def ko mu ne leen nañ indi darab bu rëy bañ ko indee nag ñoom ñëpp ñu jàppoo ko jàpp xeer wa teg ko ca mu ne giir gu nekk nañ jàpp ci koñ ñoom ñëpp ñu jàpp ba ñëwee ba ca fañ nga teg nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàpp ko ak loxo yi te yooyu daal teg ko foofa ba léegi moom moo fa nekk rek tabax ba fa nekkoon na gannaaw tabax boobu nag Hajjaaj ibnu Yusuf ki Abdullah ibnu Zubayr moo ko tabaxam juróom-ñeenteel bi tabax bi nga xam ne bi mu ko tabaxee kii ñëw Hajjaaj ibnu Yusuf Abdullah ibnu Zubayr mooy kooku nga xam ne mooy sëtëb Seydina Ousmane ibnu Affan ba nga Aboubacar Sadiq bi nga xamee ne moom am na benn waaye bu ñàkk teggiin boo xam ne moom Muawiya moo ne woon na ba doon kuloo kii Abdullah ibnu Zubayr mu ne ko yow waruma wax nga wax man Abdullah laa tudd yow nag Muawiya nga tudd Muawiya mooy xala man nag Abdullah laa tudd te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ma ko tuddee dañuy wax ne moo njëkk a judd bi ñu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ñëwee Medina rek mu daal ne ko yow sa baay moom mu dax mooy Muawiya ab xale la ñoo moo doon kii nga xëy mu dax jiitaloon njëgg ma bañuy xare Badar mu ne ko man kuy suma yaay mu ne ko suma yaay mooy Asmaaw bint Abubakar kooku nga xam ne moom lañ tuddee zaatu nitaqayni kooku moom ba yonent sallallahu alayhi wa sallam di gàddaaye Makka di dem Medina bañ demee ba ca Xurwa te jëbal Xaraas ñu daal bañ demee tooga foofa ba nga xamee ne ñoom bañ de takk seen bagage bu guddi nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Abubakar Sadiq fekk nag nit ñi dañ leen sonn loolu ñu njëkk a dugg ci lislaam moom itam Abubakar préparé pour ne dafay gàddaay yonent bi ne ko doo ma xaar maa am dus ma àndaale mu ne ko ndax da nga gàddaay mu ne ko dana gàddaay te yow laa àndat mu ne booba la ut ay ñaari gëléemam yoo xam ne daf leen a yafal ba wasal leen rek daal di taaj leen a di xar ndigal loola ca guddi nag maanaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw mu ne mi nga Aysatu bint Abubakar Sadiq mu ne ci ku la njëkk a gisee koo xam ne dafa még dafa kontaan màggat mu màggat ba pare kontaan ba nga bay jooy yu soppeeku ay ree rek mu nekk di jooy mooy ndeke da ngay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne yàlla digal na ma da ngay gàddaay te man yaay suma àndandoo ñu daal dem bañ demee ba ca kuntu woo nag foofu lañ toog ñetti fan Abu Jahl ne ku andi yonent yàlla Muhammad ak àndandooram danaa ko jox ci xeeti alal yëpp danaa ko ci jox asaka rek day ñoom ñëpp dañoo xamoon am na ñoo xam ne yaaram dañoo xamoon ay tànk dañ toppee di topp tànkam yi yéen tànk bi yonent yàlla tànk Abubakar la amul sikk tànk bii nag kenn xàmmee wu ko tànk ba nga xamee moo nekk ca maqaama Ibrahima rek day maqaama Ibrahima mooy ba ñuy tabax Kaaba ga tey yonent yàlla Ismaayil di ko tabax xam doon dëgg ban bu tooy boobu di ko tànk ma rek ba léegi soo demee ca Makka da nga ko fa fekk day foofu la départ yi tawaaf bi di dalee rek day mu ne nag ci la gisee baayam màggat ba nga xam ne pay di kontaan bay jooy mu ne nekkate hoo yéen bi da ko wax ne yow yaay sama àndandoor mu daal di ànd moom ba ñëwee ba jëkkuntuwa yàlla mu dugg ca xel ñu dugg ca Aboubacar ne ko négal ma seet ndax daal nekku fi ba mu duggee fekk fa ay pax yu bëri fekk Aboubacar ngi sol ñaari mbubb mu jël benn bi di xotti di saañ pax yi ba mu des benn nag su xottee mbuum ñaari mi dootu am lu mu jullee mu ne mu tëdd teg ci tànkam fattee ko pax mi rek day ni yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko soo mu ne ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na nag mu daal di seetlu ne ko agsi mu ñëw ba mu ñëwee fekk yonent bi sonn na mu tëdd ci ay penkam daal tëdd di nelaw ba mu nelawee rek yonent bi mu ne yëgut lu may ronga ñu tàng di dal ci kawam mu jóg ne ko Aboubacar lan la mu ne ko man day fii dafa am lu ma mat yonent daal di gëstu gis pax mi nekk te pax moomu jaana fa nekk jaan jooju am na xista bu gudd ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ca maamaati maam ya jaan ak bonaat ak tan ñoom ñoo gën a bëri ci minaakoon yi nga xam ne ñooy gën a gudd fan lañ bokk moom nag ba mu déggee ne yonent bi suy dafay gàddaay foofu lay jaar fa la ñëw ba jur fa ay doomam
ndax su yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam mu gis ko rek day ba nga xamee ne yonent bi ñëwee tëdd na sonn jaan bi mu tekkee ndeke tànk bi jaan ji itam da bëggoon su yonent bi génnee mu ñëwee mu ziyaare ko mu def mu bañ mu daal di màtt ko ba mu ko màttee nag yonent bi daal moom Ousmane Aboubacar Sadiq di ñaq yonent bi daal yi nag sa ñaq wu tàng mu ne ko Aboubacar lan la mu ne ko dafa am lu moo màtt jaan jooju dañu wax ne am na te gudd ndax am na fa lu ëpp junne at di foog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne jaan ji lu tax nga màtt ko mu ne ko man day lu ëpp junne at yoo xam ne maa ngi toogoon fii di fugg sooy dem nga jaar ma seet fi ngay jaar ma daal di toog fa ba pare nag kii ñëw bëgg ma ko tax loolu tax moo tax moo tax ma matt ko rek day yonent daal di raay ko matt ko daal di wàcc ba loolu amee nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg mu gis nag Suraqata ibnu Malik ci bokk na ci ñi nga xam ne njàmbaar yi Quraysh yi la bokk te defoon xam ay tànk fekk nag ba yonent bi jaar foofu moom xelmati na ko mu ne góor gi ñuy seet ñaar ñi ñuy seet te ñoo ànd leen na ni ñoo ma fi romb rek day démb mu daal di ñëw mu daal di tëb rek jël war aw fasam daal di bëgg a dem pour boole leen ba nga xamee ne dem na yonent daal di jox ndigal suuf ne ko téel ma fas wi mu téye ko ba mu ngiro mu daal di caali mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko rek mu daal di fakkataat jógat pour bëgg a dem yàlla yonent bi joxaat suuf ndigal mu daal di ngirooti ba mu ngiroo ba àgg ci biir façon nag mu daal di caali aw caali ne ko yow daal xam naa doo ni ci ko xam ni si ordinaire waaye lii su ma ci muccee danaa la may jàmm ni nga ma mayee jàmm rek day ne ko su ma la bàyyee da nga bàyyi li nga def mu ne ko waaw mu ne ko xanaa yow yaay yonent bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moo feeñ fii ci màkk mu ne waaw mu daal di génn jaaroom daal di ne ko gis nga fii ba fa nga jëm ca Medina gàtt goo fi fekk ci rek maa ko moom soo leen wanee jaar bi loo bëgg ci yàpp ak neew rek ñu jox la ko rek day yonent ne ko bala ma koo jëlal yow ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ko loolu nag moom nag bu mu ko tax amu ci mu wóor mu ne ko may itam bëgguma alal yi fa daal di bàyyi ko moom nag mu daal dem yonent bi doxam fukki fan yoo xam ne mi ngi dox ba mu doxee rek ba àgg dafa àgg ca Medina fekk nag ba mu ak quartier bi mu njëkk jot mooy Bani Awf am na fa fukki fan ak ñeent yoo xam ne julli na fa ñaari yooni ajjuma ji njëkk a bind jëm ci àll bi mooy ca Bani Awf rek ci yoonu Medina gannaaw gi nag la yonent bi daal di xool nday jooram xool càmmooyam ne fii du ñoom fii ma digaloon mu daal di war gëlëm ga nag gëlëm gaa ngay lamb ñum romb rek ñu ne ko ñëwal fii la doole ji nekk ñëwal fii la dem mu ne bàyyi leen gëlëm gi rek bàyyi gëlëm gi ci ndigal la nekk rek gëlëm nga di ramb nit ñi topp ci kawam te ay banti tàndarma di ko teeru ñi nga xam ne noonu nga ñu teeroo bur rek di ko woyal talaal badru alayna min saniyatil wadaay wajaba shukru alayna mada lilahi daay ayuha almabuusu fiina jita bil amri lmutaay jita sharafta almadina ya marhaban ya xayra wa daay ñu koy feccal nag di ko wër moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dem nag mooy kii mu ne yéefar yi ñoo ñàkkal mu ne ki nga xam ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp di ko fuuglu malaaka yeeg doomu aadama yeeg nit njannaaw yeeg gar yeeg ñëpp ci àll bi ñu di ko yéen ngeen bëgg ko doom joo xam ne yéen a ko jur seen biir mu indi loo xam ne loolu moo daj àddina bi kapp gëmu leen ko xanaa topp cee mu ne leen yéen moom loolu lay wax mu ne moom yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñëw na nag daal di dem dañ ko toppee ba di ko woyal mu dem ba ci biir bunt fii nga xam ne mooy baabu salaam ci Madina Makka mu daal di taxaw ne haahuna manzilu incha allah ba mu taxawee gëlëm gi goog muur ñëpp wër ko naan ko wàccal mu daal di toog ba mu toogee ñu toog ay ab diir gëlëm nga daal di jógaat ñu topp ci kawam muy dem mu ne bàyyi leen gëlëm gi rek ndigal la amee rek day bañ demee nag ba nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne mooy néegi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guurum ñaareel daal di tërëb baatam mi nag daal di nguur yonent daal di wàcc ño haahuna manzilu incha allah ñoom ñëpp ñu di ko ku nekk naan ñu xëccoo ku ne ne yaa koy dalal am na ci benn kii nag moom sahaaba mu ne man gannaaw mënu maa jot ci yonent bi xaaral ma jël bagage yi fanaanal ko yóbbu ko suma kër man ma barkeelu ci rek day ba yonent demee
ñu daal di yóbbu ko ca daluwaay bi mu ne ana suma bagage ñu ne ko bagage day kii ko jël rek mu daal di ñëw ne el maroma rax yi nit ku nekk ak sa bagage yéen ànd daal ñëw dal ci kawam bañ demee ne ci kawam mu jël gune yëpp daal ne moom sañ te nekk ci kaw yonent nekk ci suuf day mu éegal leen ca kaw ku yëngatu rek muy bëgg a rey boppam ba ñoom ñëpp ñu ne nag yonent sallallahu alayhi wa sallam nag mu daal toog fa ba mu fa toogee nag lam njëkk a def te suba sa mooy dafa laaj pàkk bi nga xamee fi la gërëm gi góoroon ñu ne ko bii ay ji ma ko moom nag ñoo xam ne seen baay dafa dee mu ñëwee ñu ne joxe nañ ko yàlla ak ab yonentam mooy leen di ab yonent du gàddaay lu may loo xam ne mu def na ko day nañu wax prix bi ñaata la ñuy wax ko rek mu daal di jënd ko foofa nag lan tabaxee néegam néeg boobu nga xam moo soppeeku bi nga xamee ne mooy ñaareel yi léegi néeg bu njëkk bi mooy kaaba gi néegi ñaareel bi mooy Madinatul Munawwara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn du takk kenn du war sa gawar lu may ci ñetti jumaa wér jumaa ji nga xam ne mooy kaaba gi bu ñaar bi mooy bi nga xam ne mooy yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bañ ko tabaxee ba ñu ko tabaxalee néegam ak jumaa ji lañ tabax diire bi lañ fa nekk fukki at yoo xam ne mas ta am néegam moom kenn rek day néeg yi jabar yi ci nekk ku ay rek mu demee sa néeg waaye nag ndey ay sa doomi Abubakar moom mooy nga xamee ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëy na ak Xadijatu bi nga xamee mooy jëkkëram mooy jabaram ak moo ëppoon alal ci màkk rek day képp koo xam ne da ngaa bëgg a commerce rek da nga ñëw mu jox la capital soo ñëwee mu daal di jox mu jël bénéfice rek ngeen séddoo di ci ngeen séddoo ñëpp nag ci lañ daan wutee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee ñaar fukki at ak juróom ñu ne nag moom day mën naa takk jabar ñu ne waaye kër gi dara newu fi ñu ne noonu daf ay nii ay moromam def rek dem ca Xadijatu mu jox ko lu mu demee commerce lu mu ci am rek ñu daal di takkal ko jabar fekk Xadijatu itam sëy na ñaari yoon njëkk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ki xaalatu kenn ki ñun ñaari doomi jigéen mu daal di am ko rek ba nga xamee ne moom Xadijatu nag yoonu ñetteel bi mu jëkkër ji dafa dee mu ànd ak moroom yi jigéenam yi ñu ay jigéen def rek ànd dem ca pegg dëkk ba di fo kenn muri ko yaramam yi kaddu daal di kaddu mooy loo xam ne da nga koy dégg te doo gis jëmm ja ne ko Xadijatu muurul xanaa xamoo ne yow yaay doo jabar yi ki nga xam ne mooy sanga ba njëkk way mujj ki nga xam ne ñëpp moom la ñuy seetu ne yaay doon naka mu ne boobu la toog néegam ñu dootu génn waaye nag mu daal di génam ñu koy bu ñu déggee yonent bi nag ñu naan am na ku feeñ ca Màkka nangam muy seet ka ñu ne ko moom lu jikkoom mu ne ragal yàlla ak bari kersa ak jokk bokk rek mooy xaritam moom mooy mbokkam mu ne ngéej lu mu ko woo xamal waaye ñu ebal yonent bi mu ñëw ci Xadijatu bu ñëwee ne ko jox commerce ko capital lu muy jox nit ñi rek mu jox ko fukkam boole ko benn xaleem bu mu yaroon boo xamee mën naa jàng may saratu la tudd may saratu mu ne ko ànd rek moom waaye lépp loo gis ci moom loo xam ne du ordinaire rek nga bindal ma ko bul xaar sax bay ñëw mu ne ñu ànd ba ñu àndee ñu daan ànd bañ demee ba gàtt génn Makka ca àgg ca fii Bahayra Raahib nekk mu ne mu daal dem toog ci ak garab moom kenn mais labbe ba nga xam ne mooy Bahayra Raahib moom mu ne kaddu mu ne garab gee day yonent yàlla Isaa ba mu fi jógee kenn toogu jeeg te ne woon nañu ab yonent rek moo ci toog rek mu ne may saratu bind loolu bañ demee ba fa ñuy jaayee commerce loxo bi jaay ma waxtu nañu toqi rek day waaye suñ jëlee bare ba jël marché yi ñëw ci kër gi rek gis ne dara manqué wu ji rek nekk dayoo ay malaaka la yàlla di ebal ñu gaal defaral ko tono rek day defaral ko bénéfice mu daal dem nag am na fa ñaari weer ak ñaar fukki fan mu daal di commerce am jeex na mu daal dëpp ba nga xamee ne moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Makka ba ko Xadijatu yëgee takk ay drapeau daal di ut ñu ko koy teeru ba mu ñëwee nag ñu teeru ko tatagal ko mu daal di jox ko jébbal marchandise maag bénéfice yëpp Xadijatu daal di dellu këram ba mu demee toog ba am ay fan baayam mooy bàyyi Seydina Ali ibn Abi Talib Abu Talib ne ko dem mu ne ko ana la nga jëlee ci sa commerce ba mu ne man kat jébbal naa ko Xadijatu ñu ne ko demal ñu ne woon dañ laa bëgg a takkal jabar demal su demee ba ci kër ga rek bu jàkkaarloo Xadijatu daal woon ko gannaaw daal dem yoonu ñettee wi nag mu ne ko Muhammad ibnu Abdullahi mu taxaw won ko gannaaw
mu ne ko looy dox mu ne ko sumay mborom ne sumay mbokk dañ ñu ne nga jox ma li ma doon liggéey mu ne ko loo koy looy defee xaalis bi mu ne ko mu ne dañ may takkal jabar mu ne ko benn tukki rek benn commerce rek lañ ci amee nga ndax mën naa samp kër bàyyi ne kooku de war na ko jéem moom ndax koo xam ne marché boo xam ne ay malaaka koy jënd loolu kay amul perte rek amul bénéfice lay am waaye amul perte mu daal di dem mu daal di waat ko mu ñëw mu ne ko soo demee say mbokk loo wax leen ne leen man gisal naa la jigéen joo xam ne jigéen ju yax bu baax la bokk te ku rafet la ku am alal la waaye benn sikk rek a ci nekk mu ne dafa xaw a magee ndax moo la mag mu ne ma dem wax loolu samay mbokk ñoom ñëpp ñu jóg mer bay fët fët xanaa Xadijatu alalam ju bëri ji moo tax ñu ne def mu ne dafay may Muhammad jabar ana lu Muhammad yi dafay jabar rek day ñu daal di ñëw ak mu ne man day li may junj sama bopp laa ji wax su daa ko su fekkee ne nangu ngeen day man naa koo seel fekk ma ak Xadijatu mi ngi bokk ci Bani Maxzum moom nag moom wax Xuraysh dañoo mébét doom joo xam ne ci Bani Maxzum la bokk ñoom ñëpp ñu d'accord ba mu des bàyyi Xadijatu mooy Xuwaylid bàyyi mu ne booba ma ngi ca réer ga mu ne leen kan Muhammad mi nga xam ne amul dërëm du ma ko may suma doom ñu wax mu ne du ma ko may suma doom Xadijatu ne leen dem leen ba ñu oo leen man lii suma problème maa koy réglé boobu nag li sharia wàccegut ay sàngara aayagut mu naan jox ko mu naan ba màndi mu rey ay gàtt daal jox ko mu lekk ba suur mu naan ko ba mu solal ko mbubb mu ees nag Quraysh su fekkee ne da ngay takk ci ñoom dañuy sa koro da nga koy solal mbubb rek day ba yéen min ba mu déggee ñi ñëw ñuy jàmmante mu ne ma ñii la ñuy dox ñu ne ko ñoom de Xadijatu lañ leen ñaan mu ne man waxoon naa ne d'accord ma fekk doo lañ ko ba mu waxee ne d'accord na ba ne man kay d'accord naa ñu ne ko gis nga li ku bind lii mu ne man ñu ne ko soo fi waxee leneen daway da ngay xeeblu sa bopp rek mu ne xanaa kay topp sa bakkan rek waaye man nangu naa Xadijatu nag mu cane mu ñoom yonent bi ñu canee ko ñaar fukki tangi gëlëm ak ñeenti téeméeri libidoor te ñu ne amul dara bàyyi ko ñàkk day moom nit mën na cee mu ñaale ba loolu amee na ñu daal takkal ko dañ ko takkee mu solo ay jébére mu solo leen ay mbubb ñuy fecc di ko wër naan ko lii lan ndax lii dagan na mu ne li fecc day baaxut waaye lii dara nekku ci moo tax moom nga xam ne moom mooy jëmmi sharia ba mu waxee ne loolu dara nekku ci moo tax tëgg ndënd ci ceet moom dagan na kenn aayewu ko ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royteef te Xadijatu noonu defoon ba mu nekkee ak moom nag moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk fa nag Xadijatu ne ko tey maa gënoon a riche ci Makka waaye bis ni ki tey lépp lu ma moom jébal naa may naa la ko jox naa la ko addiya day mu ne ko mën a aw ma soxla ci xaalis ci alal xanaa nga di ko utal loo xam ne moom lay lekk fa nga xam ne foofu lay jaamoo sama borom rek ay muy dem soo demee Makka am na benn montagne boo xam ne mu nga guddee ñetti kilomètre foofu la daan extrémé egg fa su ne wàccaat lu ëpp mu mat kilomètre ci suuf day ba mu ne moom fekk nag foofu lay xunt woowu ci la doon jaamoo yàlla bi nga xam ne moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nag nekk na foofa bàyyi mu ne gune goo xam ne yaa ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom ñu may la seet amoo dara looy def lu mooy dem di gëstu yàlla day boobu lañ xam ne yàlla nangu nañ ci moom ne fekk nag ba nga xamee ne ñëw na ba ca dëkk ba xay raay ba labbe ba ci la waxee nekk gune gi an fekk daf nee na ñëw leen ñoom ñëpp ñu daal di ñëw bàyyi ku mu toog seen bagage di leen xaar ñu ne ko ana mu ne leen kenn desu ñu ne ko kenn desu ñëpp ñëw nañ mu ne leen laa bu am na ko des yow xanaa xale bu tuuti boo xam ne mi ngi toll ci fukki at ak ñeent rek day moo ñuy gàddal suñu bagage ñëw ko waaye xale boobu na ñëw ndax suñu leer dootu ànd ak yéen nag ba ñëwee nag mu ne ko ci bàyyam Abu Taalib ne ko man mu ne ko dégg mukk bu ne kii du ma nangu daal ne bàyyam a ngi dund waxuma la bàyyam waaye ndeyam sax dund day mu ne ko waaw man maay doomi bàyyam ma bàyyam ma bokk bàyyi mu ne ko waaw noonu lay mën a demee mu ne ko xale bii àddina bi yëpp a ngi koy gis ñu ngi koy seet ñu jàng téere yëpp ñëw ñu ngi doon gëstu loolu day waaye nag soo xamee nag moom ñëw na mais xale boobu ñëpp moom la ñuy gëstu day waaye nag boo xamee ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu oo ko mu ñëw waaw kay kii laa doon seet daal di wax bàyyam nag ne ko xale bi kenn du ànd ak moom tukki ku ànd ak moom
yàlla yàlla na may dara kenn mënu ko dax bañ daal waaye nag xale bii ku ànd ak moom ci tukki maanaam mu nit la fitna rek day mu ne dëppee nag moom boobu yonent baa ngi am fukki at ak ñeent ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo keroog ba mu juddoo Makka am na gan goo xam ne adduna bi am nañu gan goo xam ne yonent yàlla Isa Mariama mi nga xam ne moo jur Isa moom nit ñëpp dañu doon eewu ci moom ndax li mu am ndey te amut baay waaye keroog ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee keroog Aminatu andi na doom yoo xam ne moo gën doom jooja ba yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne tekk na Xadijatu nag moom yonent boobu bis boobu nga xamee ne juddu na Aminatu yaayam mu ne daal gisul dara loo xam ne daf ko wane ne jigéen yi biir la daal ndax lu may xanaa du gis mbarag rek day mu ne waaye lépp luy sonal nit jigéen yi biir di ko sonal wala mu koy bëgg wala mu koy bañ moom mu yóbbu dara ci yaram xanaa daal loolu la mu ne nag li nga xam ne ci weer bu njëkk wa mu su waxtu guddi jotee benn yonent da ko dalee ci aadama ba ci yonent yàlla Isaa at weer bu njëkk wa yonent aadama moo njëkk a ñëw gannaaw gi Idrisa ñëw gannaaw gi Suleymaan ñëw benn gi Yaxya ñëw benn gi Axnuut nga xam ne moom moo njëkk a bind mooy Idrisa moom itam ñëwal na ko ba ci weeru mujj yi yonent yàlla Isaa ñëwal ko rek day ku ñëw rek mu ne la foo ma xamee mu ne ko damaa ñëw pour ndokkee ndax yaay wasin sa nga booy njëkk booy mujj rek day mu daal di dem mooy nag ba nga xamee ne moom am na weer fekk bi nga xamee ne may nañ ko Aminata may nañ ko Abdoulaye ñu ko mayee Abdoulaye nag su daan dox rek leer rek yonent ki nekk ci moom nag ba nga xam ne jébbal nañ ko Aminata rek leer ga ko daal tox ci Aminata mu daal di ne jigéen ñi ko daan ñëw am na ku ko waxoon Fatimatu Xasamiya ñëw na ne ko kaay daal gis ma ko benn yoon rek téeméeri gërëm yi ñu jote woon loolu xista bu gudd la ndax Abdul Mutalib ba mu bëggee gas Zamzam Quraysh dañ ne ko doo luñ nangu nga gas ko yow kenn féetee ko bu wax ñu bañ ñu ne lu ñu def ñu ne booba gis sharia amagut dañuy dem ci Buxaaba yi rek ñu ne Buxaaba boo xam ma ngi ca Yaman ma ngi ca tey Musaadata waaw foofu la nekk mu ne ko satlihu mu ne ko kooku daal moo la mën a wax fekk Abdul Masih bi nga xamee ne moom buuri Kisra anu Shirwal ba nga xamee ne dafa tëdd gént géwantam gu jax gu kéemaane ga gis na ay fas yoo xam ne dañoo takk ay cëmbal mun nañu ñëw ba ñëwee jàll nañ dëj la ak Furaata ba nga xam ne ñëw nañ ji jàll kii mu daal o jaraafam ji ne ko Abdul Masih ne ko dama am géwént goo xam ne daa bëgg ku ma ko waxal wax te du ma ko wax lan la rek day mu wax ma lan la mu ne ko loolu kenn mënu ko ci kaw suuf lu may ca ka nga xam ne mooy ca xëy mu saadata rek day muy sa téewu ca Saam wala ca xëy mu saadata rek day kooku nag sama ndajaay la mu ne ko kon nag wala jox gërëm gu gaaw nga dem seetali ma ko suma géwént googu daal jaaxal na ma ndax keroog ba yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo taxam Kisra mi tax mi maam juróomi nga war mën nañ yaatuwaay mën nañ cee dox rek day ba léegi tojul yaa nga fële ca Iran mu ne nag taax moom keroog la taax mi toj fukki toj ak ñeent fukki toj rek ñeent toj rek ci rek moom taax yàqu na fekkee bi nga xamee ne ñoom Faris gis nañ safara mu dee rek ñu ne safara mooy yàlla junne at ñu koy tal ñu koy taal di ko jaam taal bi mësta fay mësta kii junne bëkk neeg ak junne uppkat ñoom ñoo ko amee rek day waaye keroog ba yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam juddoo keroog la tax mi toj fukki toj ak ñeent ñu ne déet fekk ñoom gis nañ safara moom la ñuy jaamu rek day safara tey mu daal di fay gàmm ba léegi am na jeexital jamono bi xam ne ma nga nekk ca Faris day ñu loolu doyut ñu daal di seen kii tabax bi toj safara si fay géej gi nga xam ne mooy Buhayrat Saawa moom itam mu ngacc ba mel ni dañ faa taal safara Abdul Masih Kisra anu Shirwan daal di oo ko jaraafam ji nga xam ne mooy Xaalid Xudaa mu ne ko damaa bëgg nga demal ma ca satu moomu ngeen di wax ñu seet géwént gi lan la jox ko gëlëm gu gaaw ba mu demee ba nga xam ne ma nga Saam
ca sa teew fekk sa teew ngi sëppoog dee sa teew jëmm la joo xam ne bopp bi rek moo am kaangam bopp bi rek moo am ci yàq li jees yëpp am suux la woo xam ne dañu koy talañ rek daal def ko ci pañe dund na ñetti téeméeri at na ay aj na ay yoon nee na gis nga yaaram ñoo fi gën a réer waaye su seen waa ji ñëwee rek danañ raw ci mboolem jàngkat yi rek day mu ne ko ba borom kaala ga ñëwee ba bàyyi tañ laay ga mu dem ca gannaaw bu borom et wa ñëwee mu ne ko ñëw nga ak fekk dafa ñëw nuyu ko fay ko mu nuyaat ko fay ko mu nuyaat ko fay ko mu daal di satti ko ay bayt satti daal di xeweet ay bëtam yaa xonq ba mel ni ay kilit safara mu ne abdul masih ataa ilaa jabal masih mu ne abdul masih ñëw nga ci gërëm gu gaaw waqad aqbala ala sati yaa ngi jul wax sateew waqad awfa ala dare mu ne sateew du dara ci dund du dara ci moom luy jot nag gën na mu ne ko arsalaka maliku saasaan bi nga xam ne mooy saasaan buuri Kisra Anushirwan moo la yónni lin shiqaaqil iwaan ndax taamu tañ mi waxumu du niraan ak safara su fay si mu ne ko mu ko luy dikk na mu ne ko des na fukki buur ak ñeent Faris yaa nag buuri mu rek kii jeex mu daal di ñëw ba mu ñëwee loolu wax ko Kisra Anushirwan ne ko mu wax na ma tegtal yi nga mu ne taax mi toj mu ne toj fukki toj taw ak ñeent yooyu mooy fukki bor ak ñeent ñoo leen dese dana ci am ay góor dana ci am ay jigéen luy dikk na mu ne ko bis bu jàng ci alxuraan feeñee ak borom edu daal di ñëw mu ne ak kay tañ laayu sene ko ci gannaaw ngeen xam ne luy dikk na rek day bi ñëwee ñu wax ko mu ne fukki buur ak ñeent la loolu lu nekk xañ na ci man loolu du suma problème waaye ba fukki at yi di jeexat maanaam dee nañ ñoom fukki buur yëpp fal nañ ba nga xam ne ki ci mujj mooy Yazdu Jurja ba nga xam ne ci jamono Seydina Umar ibnu Xataab Suraaxata moom nga xam ne moo joxoon jaaro bi ba yéen di nekkee ca xuntuwa ne ko gétt góoram rek nga wax nañ jox la li nga bëgg rek day mu ne kooku nag moom Suraaxata ibnu Maalik ba nga xamee ne yonent ne ko loo xam ci bis boo xam ne jëmmi bis dana ñëw yoo xam ne buuri Kisra Anushirwan mi ngi mel ni ñu ne Trump moom da kooku su ñëwee mu ne ko su ñëwee mu ne ko danaa ko daane mu ne ko daane mu ne ko bu xanaa waxoo Kisra Anushirwan mu ne ko waaw mu ne ko danaa tañ ndaayam nga dana mbaxanaa man te fan nga man danañ la ko soxal daal laxasaayam bi ci jamono Seydina Umar ibn Xattaab nag ceeñ daane loolu muy fukki buur ak ñeent ci la am mu daane ko ba mu demee ñu ne li yoon si diwoon ne buur bi bu daanoo Suraaxat fekk Suraaxat yi dund ba léegi ñu di ko daal teg ko ci la gila bokkut ci ci sharia sunna jigéen di takk góor di takk urus waaye mbaxanaam urus la woon waaye ñu ne gannaaw dañuy wéyal wax yonent bi ñu jël mbaxana moomu teg ko rek day ñu ne kooku yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne yaa tax àddina bi lépp lu yëngatu yàlla moom la wax ne su ma taxoon yow du ma bind mu ne ko laajal lu neex ma jox la kooku day kum may xam na nga xam ne am na waaye kum dik kum tëkk itam way yow rek day boobu sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne moom amee su nag Xadijatu ñu may ko bañ ndaw sa nag mu daal takkal ko mu daal nekk moom mu ne ko lépp lu ma amoon ci alal jox naa la ko rek day mu ne ko man dema te lu ñuy mburu rek lu may lekk soo jëmee su ma fay jaamu yàlla gune màkk yi waxambaane yi dañuy dem di seetaan yi ay po benn bis wax nañ ko ba mu ne leen su ngeen demate ngeen ñëw waaye yàlla nelawal ko ba bis booba moom gisul kenn nekk yàlla moo ko téye di ko aar ba dara ma mënu ko def dundam bi juddoom bi kéemtaan la dundam bi kéemtaan la ni màggee itam kéemtaan la ba ko yàlla ba ko Aminatu juree Aminatu nampal na ko benn yoon fekk nag ay jigéen nga fay xale jigéen yoo xam ne ñoom ñëpp ñoom ay jànq lañ moo tax ñoom ñëpp ku ko jox sa ween rek mu daal namp mu am di moo tax mu ne man maay mu ne noo xam ne man maay doomi jànq ji moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu toog na ay fan kay waaye booba Makka dañoo am aada yoo xam ne Makka dafa tàng te dafa bëri ay feebar léegi koo xam ne say way jur mën nañ am nañ may ne dañ lay yóbbu nga dem foofa ca ñoom ñëwee foofa
ba nga demee ñi da ñi foofu nga xam ne mooy soriwut Màkka te moom dafa sedd dafa sedd am ay garab am ay sewnde ba nga demee ne ñoom ñëpp waa Màkka waa kii dem ñu tàmm woon nañ ñu jël jigéen ñi suñu xëyee daal di dem Màkka di ut gune buñ nàmpal keroog booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo nag wala semaine booba mu juddoo yaayam amee ko ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ko nàmp képp ko jox sa wér mu nàmp mu ne nag bi mu juddoo ñi mu juddoo kéemtaan la jigéen nit suy juddu dafay ànd ak deret bu ma ànd ak deret ay leer laa la yoo xam ne ba mu ne tisal ay ñeemental yoo xam ne dafa tasaaroo ci Makka fépp foo xam ne benn ñeemental dara nañ fa rek gis nañ kenn ci kàngami saaba yoo xam ne feeñ na fa rek tey moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nit suy juddu dafay jiital boppam moom ay tànkam la jiital ba mu jiitalee tànkam yi fekk lépp lu ñuy defal gune gu juddu defal nañ ko gëttal nañ ko sang ko daal di tus daal di kii sol ko ki mu wàccee li mu njëkk a def mooy dafa sujjoot ba mel ni aarifu billaahi moom nga xam ne xam na borom ba mu siggee ñu nekk fi yàlla yi xoolu ci dara lu mooy asamaan ne di xool ca kaw ne allahumma rafiq alaala allahumma rafiq alaala yow yàlla nga boo boole ci si kaw si rek booba lañ xam ne gune gii du gune waaye du gune ordinaire itam du magam ordinaire itam mu daal di nekk foofu nag yaayam kontaan lool waaye mu am lu muy ittee rek daal di jóg rek ñëw fi ay midaakoon fekk nag bi muy matul gis na ay jigéen yoo xam ne dañoo gudd ba mel ni ay tàndarma daal di sol weex ba nga xam ne ñu amee ñoom te ay baraaday urus ak ay kaas rek ñoom ñëpp di ko sàbbaalal moo ne leen mais yéen fi ngeen ma xamee ñu ne ko dañoo ñëw ndokkeel la ku yaay wasin sa nga boy njëkk boy mujj rek day mu ne nag mu ne noonu rek mu daal dem xale ba mu juddoo mu tere ko am lu mu itteewoo rek daal di ay yeneen mi naa ko daal di ñëw ni cas gune ga mu ne xëy man bon la naa nag gune gii nga xam ne ni ma ko biir ëmbee kéemtaan la ni ma ko wasinee kéemtaan la taaram nag kenn mënu koo wax ak day waaye xole si ñooy sàggan nañ ma suma doom dem na yóbbu nañ ko bëgg a tàggoog sagom mooy noonu rek ñu daal delloo si ko nekk ay malaaka lañ ñu ne ñu sàng ko ñu raxas ko ma sarbet boo xam ne sarbet bu wert la mu tikk ci caabi yi ñu indi ko andiwaat ko dégg ñu ne yóbbu leen ko ci kaw jéeri ji ndax ke na aw xeetam taw barkeel leen mu ne yóbbu leen ko ci géej gi ndax aw xeetam daal di mucc ci lab yóbbu leen ko ci jéeri ji ndax gàncax sax mu ne fu ne ñu daal di yóbbu ko rek waaye ñu delloo si ko ba ñëwee daal delloo si ko rek mu ne ñu ngi ko laxas ba dara feeñu si moom ma nga téye ci digg jib téye ñetti caabi ñu ne Muhammad ibn Abdallah ñëw na andi caabi àddina yëpp ci ko noonu la def yaay Xalimatu Saadiya nag ma nga jógee ca Saam ba mu ñëwee ba mu jógee foofu ba mu ñëwee ñu daal di ne fekk ànd naag fukki jigéen ñoom ñëpp ñu ngi war ay gëlëm yu wér moo tax ñoom ñu ñëw ak si cëpp bëccëg moom nag mu jeg ba tàkk saan su mu dara ak si nag ndax war ko mi dafa lompoñoon mu mujj ñëw ba mu ñëwee fu ñu laaj rek ñëw ko ñi jaar nañ fi mu ne amu leen koy nàmpal ba ñëw ci kër Aminatu mu ne ko ndax amoo doom juy nàmpal mu ne ko am naa gune de waaye gune gu ñëpp bañ la ndax dafa judd amut baayam dafa dee ba mu nekkee ñaari weer ci biir ndeyam rek day mu ne ko mu ne jëkkër ji tey ñu ko jël rek moo gën ñu ànd ak suñuy naaw la ñu ñëpp ñu daal dem xalam neen rek day ñoo ko jox ñu ko mu ne dem leen ci néeg ba ngeen dee fekk ñu ngi ko sàng mu tëdd mu ne mu daal di muri ko leer gi départ ci gémmiñ gi ba ci ba jokkoo ak asamaan mu baal ko bu jekk ñëw na yaayam kii ko ne ñëw ma ko bu ñëwee eewal kee ko daal di lay taayal ko mu toog mu jox ko ndey joram mu namp ba mu jeex mu jàllal bi ko ci weenu ca mooy rek day mu nax mu bañ waaye mu ne ma ngay jàngale maandu xaati ndax xam na ne ki koy nàmpal duuti yaayam kon nag lii maandu mooy mu bàyyi mu namp benn wen bàyyi ko wen ba ci desee kay ndaal sallallahu alayhi wa sallam mu daal di yóbbu ko gëlëm nga cam ñee mbaamam wajanu mbaam wala gëlëm waaye gëlëm nga dafa la lompoñoon ba ci mbaam mi lañ duggoon waaye ñoom ñëpp ñu gis seen mooy enaat yi di watatu rek day ba nga xamee ne loolu am na moom sallallahu alayhi wa sallam mu dem mu daal dem ba mu demee nag ba àgg fu mu dem rek ñu ne ma ngeen ku tuur gëtt gi nga xam ne mi ngi tuuru ci suuf mi ngi xeeñ gëtt goo xam ne gëtt ak miski lay xeeñ ci dëkk bi mu daal dem ñu ne leen ndekete o barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee
Halimatu Saadiya fu mu ebal kiyam yi juróom gi ñu ñemee daal lekk ba seen i enaat di kii rek day ñoom ñëpp dàq nañ seen sàmm yi xanaa mënu leen di sàmm fi nga xamee fi la Halimatu di Saadi di sàmmee day waaye suñ demee fekk muy ñax mu wow waaye nekk loolu barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne moom ñu indi nañ am nañ ko am na ñaari at ñu dellu si ko ba mu ñëwee ne ko ñun dey ñaari at lañ d'accordoon waaye Makka dafa tàng te xale bi daal néeguñ ko fee bàyyi mu ne yéen dafa mel ni yéen ma gën a bëgg sama doom ji yóbbu leen ñu daal di jaar bañ ñëwee bañ ca tege ñaari weer rek mu ànd ak xale ya di sànni fekk bi ni ko xale bi mu amee ñaari weer la commencé raam ba mu amee ñeenti weer lay dox ba mu amee juróom benn weer mu commencé di wax ba mu amee juróom-ñeenti weer mu ne maa gën a fasaa képp ku yaaram maa ngi juddoo ci Quraysh nakkee ci Bani Saad rek day mu ne noonu mu daal di ànd ak fukki yóbbu ko ñaan ba yaayam may leen ko ba mu ne leen yóbbu leen ba ñëwee ba tekki ñaari weer rek mu ànd xale yi ñuy sàmmi bàyyi ne kenn mës a gis gune gu am ñaari weer di ñaari at di sàmmi rek day waaye nekkate hoo yàlla dafa yónni ay malaaka ñu ñëwee daal pour ñu ñëw nit ku nekk ci xolam am na ci lu mu wuñuul woo xam ne seytaane foofa lay jaar su koy réerantal foofu lay jaar kenn ku ne am na malaaka mooy sant lu baax ak seytaane boo xam ne dafay sant lu bon fekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut loolu dañuy wax ne dafa manqué waaye dañoo bëgg lépp lu doomu aadama di am mu am ko su ko yàlla di teral nag dindi ko mu dindi ko boppam nekkate hoo ay ti lu dàqe leen ñoom ñëpp ñu daw moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi wax ne moom reeyam muuñ la ne gëm na ne am gëmmantu la rek mu ne doo yàkkamti du ragal foo ko fekk mi ngi dox ndànk rek mu ne nag noonu la def bi gune yi dawee moom dawul ñu daal di ñëw ba ñëwee ñu ne huwa na moom la ñu ne moom la tigi nekkate hoo Jibril la ak Israfil ak malakul mawt day mu ne ñu tëral ko Jibril jaaral kiyam ci saata si xol bi ubbeeku ba xol ba ubbeekoo mu daal di xotti ko raxas xol ba dindi lu mu woowu daal di kii dama daal di kasaar ko mu jóg topp leen dem ñu ngi ko gisee kay ma Quraysh dem nañ ca Halimatu Saadiya ne ko bi nga xam ne ko Halimatu ñun day mucc nañ waaye ay ti la ñu dàqoon moom rey nañ ko ñoom ñëpp am nag ñu dem ba nga xamee ñoom dem nañ ba àgg foofu nag ba àgg ci kër ga xale yi itam daal di ñëw tasee ak moom mu ne ko lan la mu ne ko dara mu ne ko loo gis mu ne dara jëkkër jee ko gis nga gune gii ñaari weer lañ d'accord ñaari at lañ d'accord ay mbokkam ba nga xamee ne moom ñi ngi ci gis loo xam ne xamuñ ko nañ dem delloo ko bala ñu ci gém yi ñu jàpp ñu daal di tey delloo ko Makka yaayam ne leen yéen ngeen barki dee rek ngeen ñëw fi di ma leen suba ma jox leen ko lu tax ngeen indi ko ñu ne ko dara sa doom sa liñ d'accord jeex na rek mu ne da ngeen ma wax lan la ñoo ko dañoo gis ci li moom loo xam ne dafay mel ni ndër mënam jinne koy def moo tax ñu ñëw delloo si ko mu ne suma gune gii kay xanaa jinne koy daw waaye moom daw rek day noonu la def nag sallallahu alayhi wa sallam nekk ak yaayam gannaaw bu mu amee ñeenti at yaayam daal di génne àddina bàyyi mu ne yàlla bëggul kenn mu am ngëneel ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi bàyyam bi mu amee ñaari weer ci biir ndeyam la dee yaayam itam bi mu amee ñeenti at ci la dee rek day Abu Talib daal di jël ko Abdul Mutalib daal di jël ko moom itam ba mu amee juróom-ñeenti at mu dee ñu yokk Abu Talib mu daal di yar ko ba nga xëy ci la àndee tukki moomu nag gannaaw loolu génn lu mooy bi mu amee ñaar fukki at ak juróom allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih ولق والخاتم لما وقناصر الأخلاق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم ما شاء الله sëriñ bi jërëjëf yal na yàlla guddal fan wi